أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw nuyoo bi ñoo ngi leen di siyaar di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu defal leen jàmm te defal ñu ko. bi nga xamee ni indi nañ faratay koor te mooy yéene ak fegu ci lépp lu yàq koor, ñu indi tamit sunna ya te mooy gaaw a dog, yéex a xaddu ak fekk sa làmmiñ ci lépp loo xam ne waxi neen la. kon yóbbul bi tey dañ koy jëmee ci yi nga xam ne dafa yàq koor. ki nga xam ne dafa woor ba ci digg ba mu ni maa yéene woon yéeneetuma, kooka kooram yàqu na. ki nga xam ne dafa woor ba noppi jokkale dara ba mu yegg ci ak mbàqam, mu jaare ci gimiñ ak mu jaare fu dul gimiñ, kooku tamit kooram yàqu na. bu fekkee ni ci gimiñ la jaare ba noppi doon du tooy, moom bu yeggee ca put ga rek koor ga yàqu na. ki nga xam ne dafa woor jaxasoog soxnaam, kooram yàqu na. ki nga xam ne dafa woor génne maniw ci anam gu mbaaxoo génne, mu tay ko ak mu juum, kooram yàqu na. ki nga xam ne dafa woor di galaxndiku wala muy saraxndiku lenn ca ndox ma daal di jàll, kooku tamit kooram yàqu na. ki nga xam ne dafa wàccu fekk mu woor, kooku tamit kooram yàqu na. jigéen gi gis deretu reegal wala mu gis deretu wasin fekk mu woor, kooku tamit kooram yàqu na. ki nga xam ne dafa génn ci lislaam, moom tamit kooram yàqu na. kon yii ñu lim bokk na ci yi nga xam ne dafa yàq koor. képp koo xam ne kooram yàqu na nag lu tax mu mën a lekk wala muy naan la des ca bëccëg ga, dañ ko koy tere ndax bëgg mu sàmmonteeg bëccëgu weeru koor, te bu koor ga jàllee dana fay bisam boobee. ba mu des jigéen gi nga xam ne dafa amee ñaari deret yooyu ñu wax, moom may nan ko muy lekk wala muy naan la des ci bëccëg ga ginnaaw ba mu gisee ñaari deret yooyu, waaye nag na koy def ci sutura ndax muy sàmmonteeg bëccëgu koor ga. kon lii leen indi woon def ko yóbbulu bis bi, di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu defal ñu xéewal te defal leen ko. wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu.